dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmu seen bopp AGT News àllarba tey jii juróom-ñetti fan weeru mai atum 2024 bokk na ci li gën a yitteel yéenekaay yi tukki président Bassirou Diomaye Faye ba ca Côte d'Ivoire démb Walf Quotidien ne Diomaye seeti na Alassane Ouattara waaye la waxtaan way neex la muy bari waxi CFA yi yëkkatiwu ko fa tànki dëkkandoo yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye ma ngay wéy di ko dox ak réew yi ñu dendal la diplomatie de bon voisinage en marche la Walf Quotidien jàpp ca pandaw la Le Soleil jàpp ci tukki président Bassirou Diomaye Faye booba gu am solo ci diggante ñaari réew yi lëkkaloo itam gu dëgër mën a indi njeexital ci UEMOA ak ci CEDEAO journal bi ne démb tukkib xaritoo la président Bassirou Diomaye Faye amal ca Abidjan moom ak Alassane Ouattara naataangoom ba mu fa fekk yéenekaay bi ne dikkaat nañu ci li dox diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire di diggante bu yàgg bu njiitu réew mi ne lii njariñu ñaari réew yépp mooy ñu sàmm ko leneen lu ñu war a sàmmit président Bassirou Diomaye Faye ci Le Soleil ma nga naan mooy CEDEAO gi nu bokk l'info ne ci wàllu CEDEAO googa wàllu coopération wàllu UEMOA ak yeneen président Bassirou Diomaye Faye ànd na ci ak président Alassane Ouattara ñoo ca bokk xalaat ñoo ca it bokk gis-gis ci xët gu njëkk réew mi quotidien ñu gis président Bassirou Diomaye Faye ak Alassane Ouattara yéenekaay bi ne seen waxtaan démb ma nga tënku woon ci relation commerciale yi diggante Dakar ak Abidjan journal bi ne lañu bëgg ñoom ñaari njiitu réew yooya mooy lëkkaloo gi gën a am solo gën a am maanaa gën a it dëgër le regard ne la ko waral mooy ñaari réew yooya rôle moteur lañu am ci intégration régionale maanaam CEDEAO ak UEMOA journal ba ne président Bassirou Diomaye Faye ba mu waxtaanee ak naataangoom Alassane Ouattara ba nuppi nee na ko xam naa ne mën naa yaakaar ci sa xam-xam waaye itam ci sa sagesse ci mag mi nga doon ngir taxawaay wu mucc ay waaye taxawaay sax buy dimbale réew yi ak CEDEAO ñu mën a gàttandu yenn jéego yu président Bassirou Diomaye Faye teg ba ñu ko tegee ci bopp réew mi ba tey Sud Quotidien koy méngaleeg gouvernance de rupture maanaam coppite dëgg la yéenekaay bi gis ne président Bassirou Diomaye Faye ma nga koy doxal quand Diomaye bouscule le protocole la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk ci xët gu njëkku Le Quotidien booba jamono juge Demba Kandji di médiateur de la République ma ngay càmbar jafe-jafe suuf jàmm ci Sénégal ne Sénégal daanaka soxla si ëpp doole mooy suuf si mu ne nag la xew ca Corniche Ouest mënees naa jàpp ne lu ndaw la bu nu ko méngaleeg li xew yépp ci réew mi ñu fekkati juge Demba Kandji ca Vox Populi mu ne li xew ci àll bi monde rural bi fii fukki at jàpp fukki at ak juróom mooy raw fuuf li am ci Corniche bi la xew ca Mbourkat nag di séddoo suuf sak tong-tong sa réew mi quotidien ne meeru Thiès ragg na caw deram ba mu set Walf Quotidien ne raggul boppam ndànk sax moom meeru Thiès ba Babacar Diop ci coowal suuf la am ca Mbourkat keneen ku ñu ca tudd di Pape Diop borom bokk gis-gisat ma ngay indi ay leeral ca bés bi le jour mu ne man kay fukki hectare yanu ma jox danu ma dédommagé maanaam ndàmpaay la yor bi booba jamono naan bu ngeen jógee Mbourkat jaar leen Lac Rose foofaa ngay toj ndax tong-tong ba ñu nekkee ca suuf sa yéenekaay bi ne Papis Diop maire ba nee na am na ñaar fukki hectare ak juróom-ñeent collectif aar Lac Rose dàq loola ne du fi amee ba nuppi tàmbalee fippu ñu des ak booba lépp journal bu nuy yóbbu ca Sanoba it yégal ñu ne douane teg na fa loxo ay billets noirs yuy tolloog ñetti milliards yu teg ñeenti téeméeri millions ak ñeent fukk ak juróom-ñaar xibaar booba it Vox Populi yeggee nanu ko yeggee ñu it lees waxul gi am ci bateau yi ñu fësal barki démb ne ñoom ñoo am ay licence de pêche ci Sénégal ca booba lépp yéenekaay Abdoulaye Ndiaye président coalition nationale pour une pêche durable yëkkati tuuma teg ci kaw taabal ji mu ne am na ñaar fukki junniy gaal yu cosaanoo ci réew mi fukk ak juróom-ñeent yu jóge ca bitim réew waaye nee na Russie ak chinois yi kenn gisu leen ca booba lépp liste yeneen ni bato it nee na yu am double nationalité gis nañu leen ca booba lépp liste te nee na loola teguwut ci dëgg teguwut ci yoon ndax ay péretnoo la ñuy jëfandikoo ngir napp li ne ci géej gi yëpp yóbbu bitim réew mu ne nag ñoom danañu am taxawaay wa war def seen kéemtalaay kàttan ba lépp luy bato boo xam ne teguwoo ci yoon ñu feeñal la danañu itam fexe ba ñépp xam ñan ñoo am droit am licence ak ñu ca amul droit le temps mooy booba jamono ma nga ca mbay ma campagne agricole 2024-2025 ak ni ci nguur gi bëgg a doxalee xool ña am droit ña yeeyoo dëgg ji wuya ñu jox leen ko le temps mooy jox na ca kàddu ay économiste ak ñuy yëngu ca wàll wa ñuy xàll yoon wi ñu jàpp ne bu ci gouvernement Ousmane Sonko bi jaaree mbay mi dana suqaliku tegu ci yoon enquête ñëw sax ci njëndum engrais googa ak procédure secrète bi ci état yi doxal yéenekaay bi ne gouvernement bi daa jaar ci suuf di laaj fournisseurs yi njëgu engrais booba yéenekaay bi ne marché bi juróom-ñett fukki milliards service ministère de l'agriculture ñoom la ñu tuumaal ca loola journal ba ne waaye kilifa yu bees yi teg nañu critères yoo xam ne ku ko matalu doo bokk ca marché ba te critères yooyu yéenekaay bi ne dañu koo gën a mettil Sidi Ba bu CNCR di artu yooye li kilifa ci quota yi nga xam ne daanaka jafe-jafe bu am ci wàllu mbay mi moo ko indi société minière yi ci Sénégal ci taxe yi ñu tuddee contribution spéciale sur les produits des mines et carrières libération ngay xamal ne booba jamono indi lu ñu ci dara réew mi ci atum 2016 ak 2017 maanaam amul benn dërëm buñ ci jox
Sénégal yéenekaay bi ne ca 2015 lañu géej a joxe te 580 000 francs lañ joxe woon. Libération ne Sococim, Ciment du Sahel, Capricorne ñoom ñépp am nañu redressement fiscal buy tolloog fukki milliards ak juróom-ñaar yu teg juróom-ñaar téeméeri millions waaye fi mu ni kenn waxatu ci fourage daani xëddeen. Journal bi di ñu xamal naka la DGID doxalee doon làqatu vérificateur Cour des comptes ya ba lànk leen a jox document yenu soxla. Biram Souleye Diop ma demoon démb Matam. Libération ne artu na yooyale këru liggéeyukaay ne leen lépp lu nuy dogal njariñu Sénégal képp lañu ciy xool. Pape Alé Niang it ne lépp lu mu mës a def njariñu Sénégal dong la ca xool. Ca booba lépp journal ña nga ñuy xamal ne directeur général bu RTS ba conseil d'administration ba samp na ko démb. Mbiram Adji Sarr nag yéenekaay bi ne Pape Alé Niang livre bu doy waar la ci fas yéene génne waaye balay booba dana jokkalante lenge kim fa wuutu ayu bés bi nu dëgmal. source a sax looloo ko jaaxal jokkalante lenge gi war a am ci ñaar fukki direction juróom-ñaar yoo xam ne président Bassirou Diomaye Faye samp na fay njiit yu bees. yéenekaay bi ne fukki fan ak ñeent ngi nii gannaaw ba ñu tabbee ñooña waaye kenn gisul jokkalante lenge fenn waral journal bi laaj Bassirou Diomaye Faye naan ko bas li lu mu. source a ne te la ca gën a yéeme nag mooy direction yooyu yépp daanaka ña fa ne woon noppi nañu seeni dossier ku leen wax bés bi kañ la képp la ñuy xaar. yéenekaay bi ne ca CDC jàppoon nañu jokkalante lenge gi altine bi weesu la taañu ko dàq ba jëmmi jamono ja ñuy jooy lakk ga amoon ca Patisen. yéenekaay bi ne am na geneen lakk gu fa am de bu kenn yëgut mooy liggéeykat yaak jafe-jafe yenu nekke anam yenuy liggéeyee te mu ñàkk kaaraange lool ca ñoom. ñeneen ñu ne woon ci lu leen di xañ kaaraange ba di ko xañaale ñeneen sax le réveil ne mooy fukki chauffeur ak juróom ak apprenti yi gendarmerie teg loxo. journal bi ne ab vidéo bu ab waay filmé moo leen weer ñu ne ca tali ba ne cib njaga njaay di langali tànk ñii di mel ne ñuy supp jalañ fee. journal ba ne ñu nekkoon ak beneen woto buñ doon jëkkanteel waaye lii lépp kilifay réew mi dañ cee fas yéene jóg ñàkk yar gi ci tali bi nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi naru cee seetaan kenn loolaa waral booba lépp vidéo ba mu tàbbee ca loxol gendarmerie ñoom ñépp di ay chauffeur ak apprenti toll ci fukk ak juróom lañu teg loxo. Cosmos mi tegoon tànk ci liggéeyu pétrole ak gaz ci Sénégal yéenekaay yu bari bokk ca l'informateur ña nga ñu yëgal ne dafa deltu gannaaw BP mi rocceeku ci projet gazier gisement Yaakaar Teranga. journal bi laaj opérateur yooyu ana lu leen tiital ana lu nuy daw bay daanu. L'observateur ne champ gazier bu Yaakaar Teranga daal jàppale ni coppite am na ca mënees naa xaar ñetteelu partenaire ñëw dugg gannaaw ba Cosmos wàññee paar ya mu fa am waxtu wa wala nu laas di yëgal ne renégociation contrat mooy li ab jàngat digle ci wàllu pétrole ak gaz booba ak ñi nga xam ne yëf ya am na njeexital ca ñoom mbaa mu jural leeni loraange. ndeke layus moo lor Mamadou Ndione ma Macky Sall dàqee woon ca COSEC. Le Témoin nu ko yëgal ne ñu Macky Sall moo maa bëggoon a neexal cimentier ba layus moo waral mu dàq Mamadou Ndione ca conseil sénégalais des chargeurs ga mu jiite woon moom njiitu réew ma woon Macky Sall sax le direct news di waxi waxam ne Macky mi nga xam ne moo doonoon chef yi lépp scandale financier yi ñuy tudd di luubal yi ak tong-tong gi ci suuf bi ndax mën na caa génne noona fii ak ñuy am tontu li bis bi le jour ak ñuy yeggee yeneen i luubal yu am ca ministère de la santé te rapport yi nu fësal barki démboo njaay feeñal ka keneen ku feeñ ci ñaawteef yu mu doon def. L'observateur ne ñu mooy ab nunu boo xam ni xale bu am fukki weer ak benn la doon tee ndekete ma ngay faj aajoom ca gone gu góor googa. L'observateur ne ba caméra de surveillance ya wonee ñaawteef ya mu doon def la mu ca teg mooy xamul lu ko xiir ci loola ba nu ko yóbboo ca kanamu yoon yéene kaay ba ne procureur fukki ati kaso la wax nanu ko tëj. Les Échos ne pédophilie dëgg kay la doon def moom soxna soosa newoon ca gone ak fukki weer ak benn ba rek di faj aajoom. journal ba ne ca kanam tribunal nag nee na réccu na baalu na waaye procureur moom nee na nanu ko làkk jant bi ci diirug fukki at diirug li muy bëreeg Sa Thiès yépp nag Eumeu Sène nee na moom gisul lu dul Pikine ca sunu làmb mu ne Pikine googa laa doon bëreel ndax ump ma woon ne giléeb ndam lu nu soxla woon la ca la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.